Leral.net, s'informer en temps réel. Site d'information exclusive numéro 1, www.leral.net. Un nouveau look de Leral.net, une valeur sûre du journalisme en ligne. 12 journalistes, des reporters sur le terrain. amul nit ku yàlla bind ku ma mën a def loolu lu ma gëmul te lii ma nekk lu ma gëm la lu ma waxtaane la ci biir parti bi ak kilifa yi ci gën a mag avant may egg ci président de la république waxtaane ko ci instance yi ma bokk yépp ñëpp xam nañ ci sama position que ni PDS moo ëpp doole nit ku mën a doon ci ñun kuñ ci jiital bàyyi njox la ci ndomba tànk soo demee ba tële dab la ak nu mu mën a ñëwee da nga war a bàyyi sa morom mu jéem parce que personne n'est indispensable. mais pourquoi ngeen xaar ba léegi ngeen doog a jóg. ndax dañ ko jox chance yëpp chance boo xam ne Karim amoon na ko pour mën a nekk candidat rek ñun nangul nañ ko parce que bu ñu sañoon tey mooy nekk suñu candidat ñu battre Macky Sall mais bu yàlla defee mu dem épuiser ay cartam ñun ñëpp ñu ànd xeex ak moom il s'est battu aussi avec dignité et au-delà de lui toute la famille Wade a montré beaucoup de tenue, beaucoup de dignité dans l'épreuve. Nous leen ciy rendre hommage. Le président, sa femme, ses enfants, les enfants de Karim. kenn déggu leen oncle ñu même moom en prison oncle rendre nañ ko hommage gor la xeex na li mu war a xeex. li nga bind ci lettre bi lan la. li ma bind ci lettre bi moo di nekk président Wade moo ñu yar ñun ci démocratie ma xaaral situation bi ni mu toll keroog bi décision conseil bi génnee cour suprême ma jàpp ne que PDS parti bu mag la élection yi jege si ña échéance bi mënatuñ xaar Karim Wade yoon génne na ko ci ñi mën a dem nekk candidat ma ne nag dafa am lu ma daloon 23 juin dama d'accorduloon ci loi bi wax ko ci instance ak bi nu ma président yëkkatu sama kàddu ba ñu dégg ko ba ñu dal nu ba ñu daanu ma ne loolu dootuma dalaat président Wade yoon wi ñu jëm bëgg a forcer Karim mooy PDS du am candidat PDS du am candidat mooy Macky Sall am na deuxième mandat man loolu du ma toog di ko seetaan te PDS mën a daaneel Macky Sall ma ne kon Abdoulaye Wade ñaari gannaaw conseil constitutionnel décidé na voie de recours légal yi ñu amoon jeex na li ñu desee mooy ñaar am doole ak kàttan teg ko ci kaw Macky Sall au risque de taal réew mi réew mi nga xam ne yaa ko tabax ñu taal ko toj ko wala boog bu fekkee defuñu loolu ñu wut beneen candidat dem battre Macky Sall te loolu mën naa nekk ndax PDS moo fi ëpp doole Macky Sall néew na doole te ñëpp d'accord nañ ne clé élection bi ci sa loxo la nekk man loolu laay xaar président tontu ma ci. mais léegi xam nañu jaaxal mooy lan c'est que bi nga def déclaration ba pare soo seetee ci biir réseau yi tey ñu bari ñu nekk ay kilifa ci biir PDS. ñoo xam soo déggee seen wax wala ñeneen njëkk ni ñu waxee. dafa mel ni lay xaw a mere. kon Abdoulaye est-ce que mere wul. waaw xam nga am na foo xam ne boo fa tollee ci àddina ci war a jël décision nit kii mer nit xol rek la am su ma meree ndax dama ne doomam mënul la nekk candidat dafa juum waaye li ma wax lu jar mer amu ci te ay kàddu yu tegginu laa ko waxee ku lire lettre bi xam ne jox naa Wade cër jox naa cër kombaam jox naa ko wàccuwaayam su ma meree nag ci sama xalaat parce que parti libéral ku ci yegal ñu mereel sax xalaat amatoo fa place te man PDS laa bokk. mais bi nga yow defee déclaration bi léegi suba ak léegi war nga jot ay coup de fil ci ñoom ci ñi jiite parti bi. avant ñuy lettre bi di ñëw Abdoulaye Wade dama ko yónnee lettre bi le jeudi 6 le 7 au matin pendant 1 heure de temps échangé naa ak Oumar Sarr sur la lettre mu laaj ma li mu ci bëggoon a xam yëpp ak ñi ci nekk lu tax ñu nekk ci ak lu ñu ci nekkee ak lan moo ci implication Madické Niang foofu sax la ma xamal ne Madické Niang bindoon na paa bi avant man sama lettre di dem di ko wax ne moom dafa bëgg a nekk candidat parti bi Omar Sarr ba ko xamal. mais ñun dañ ni Madické moo nekk sa waaw dégg loolu moo tax ñu wax ko li ma Omar wax ne ma comme Madické dafa bind le 3 man ma bind le 6 dañuy jàpp ne damay renforcer Madické man yëguma woon ne Madické bind na mais man avant may bind ñi nga xam ne seeti naa leen mooy Doudou Wade doomu Ablaye Wade di magu Karim ba ñu waxtaanee dama ne ko kuy complot Karim du ñëw ci yow man complot man duma complot ci PDS dem seeti. dañu waxtaan mu d'accord ne parti bi war nañ toog waxtaan loolu la gëm
waaye nee na cadre yu ñuy waxtaanee parti bi amu ko parce que comité directeur du fu ñuy waxtaanee 200 personnes du ñu waxtaan war na am ay cadre yu kilifa yi di waxtaanee dafa manqué ci parti bi parce que comité directeur bi ñu def 200 personnes parti bi 12 la ko prévoir pour situation yi mel ni su amee 12 yooyu réunir jël ay décisions ñu def ko 200 kon tëj nañ buntu waxtaanukaay bi. mais suba ak léegi est-ce que jot nga ci mouvement Karim yi ñu waxee yow. non xam nga nag mouvement Karim yi man respecté naa leen parce que ay xale yu am pas-pas di xeex ci seen gëm-gëm gëm ne seen candidat moo waroon nekk président maa ngi leen di masawu mais man duma karimiste man waa PDS laa amal relation am na ñoo ci xam nag am na sax sama xarit yoo xamante ni ñoo ngi ci télé yi di wax ak ci réseau yi seen droit la aussi man libéral laa ku ne sañ nga am lu ma amee xalaat ne lii la keneen mën na xalaat le contraire ma nangul ko. kon d'accord nga ne léegi tey suñu fàttali ko waxu Idrissa Seck li waxoon na Abdoulaye ba dernier souffle teg doomam ko fi yëkkati. waaw xam nga boo amee sa kilifa mu toll ni Abdoulaye Wade jaarale Idrissa ak ñeneen fi mu leen jaarale lu mu doxale si àddina rek sànq ko war ma ak sutura day gën a rafet di xaawi suturaam même moom bu juumee man dama jàpp ne Abdoulaye Wade li mu defal Sénégal ëpp na ñu koy yamale si nit ku jóg pour taxawal doomam déjà loolu sama xeex la bu yàgg gis nga 2011 defoon naa conférence de presse si lu mel nii Karim Wade laa ne woon Karim Wade dans Agir pour le Soppi laa nekkoon benn mouvement bu ñu créé si biir parti bi moom lañ fondre ak yenn structure mu nekk FNCL tey waxoon naa ci ne Karim Wade est la tache noire susceptible de faire perdre le président Wade te loolu maa ngi ko tegoon que ni promotion au PDS si génération de conquête rek la doon jaar waa parti bi faalewuñu leen considéré wuñu leen te nit ñi merewoon nañ Karim mere goo xam ne buñ continuer nii dem ak élection mer moomu danañ sanctionné Wade pour sanctionner Karim Wade ma li gënoon si parti bi jamono yooyu moo doon Karim Wade génn gouvernement ñu tax génération de conquête ñu dugg si biir parti bi ñu continuer kon Wade amoon na chance am beneen mandat. est-ce que mos nga toog Wade wax lu mel nii. mais Wade wax naa ko lu nekk lu ma xalaat ba mu nekkee si digg. par rapport ak Karim Wade je veux dire. non par rapport Karim Wade nag dëgg-dëgg mosuñ ci toog parce que moment yooyu képp kuy wax Karim Wade lu mu bëggut a dégg doo gis Ablaye Wade dañ la koy dem Ablaye Wade daanaka année yu mujj yi man gisante wu ma ak moom dañ doon déggante parce que dañ doon nañ bindante nag ay Ablaye Wade ay correspondance mais toog nii wax année yu mujj yi cabinet yaataluñ ma fa woon noonu. mais Karim suba la jotuloo benn yoon. Karim le vendredi laa ko mujjee jot mooy ma lay wax bi ma demee kër Omar Sarr jot naa ko mu ne ma moom day nekk candidat mooy candidat parti bi. mu insisté loolu. ne ma may candidat parti sama lettre dem na jot na ko. ne ma mu ne ma da nga bind lettre bu incendiaire président ma ne ko binduma lettre bu incendiaire président j'ai écrit une lettre courtoise à la limite sympathique et que li ma ci wax loolu laa gëm mu ne ma man maay candidat parti bi maa la ko wax man maay te dinaa teg ci table bi loo xam ne Macky Sall du ma mën a teree nekk candidat ma ne ko j'attends de voir mu ne ma bu may dem conseil cour suprême gëw moon ne dañ may jox cutis ma ne ko ce sera la même chose pour le conseil au conseil constitutionnel mu ne ma en tout cas tu peux faire ce que tu veux mais moi je serai le candidat du parti. kon si je comprends ba dégg sa wax mooy que tey. avant papaam di tontu moom xamal na ma ni moom mooy nekk candidat bi décidé na place papaam boobu papaam tontoogu ma dafa jël lettre bi Abdoulaye bu ñu jotee lettre bi da ko partagé ak responsable parti bi ay Umar ay kilifa yi parce que Wade tamit démocrate la noonu lay doxale Wade rek nga bàyyi ko bu doxalu démocratie lay doxal ñoom ñëpp la ko jox ne leen wax leen ma seen xalaat teg ci ne dama leen di bind fan yi du ngeen ma tontu soit da ngeen a tayal wala da ngeen a ragal a jël position ku ma tontuwul ba muy ñaari yoon dama lay génne sama mailing dootuma la laaj xalaat ndax man mën naa décider seul damay partager ak yéen rek processus de démocratie kon def na pression si ñëpp pour ñu wax ko li ñu xalaat yaakaar naa ne xalaat yëpp egg na si moom et que xalaat yi sincère nañu teg nañ ko si intérêt parti bi ak intérêt président ak image du président parce que nit di nga ko jàppale ba jàppale ko si contre moom parce que nit moomul boppam nit dana njuréel tey man jàpp naa ne moo noot Ablaye Wade ba ëmb xalaatam ak xelam mu leer bàyyi rek la nekk fi mu nekk nii bàyyu Karim kese te foog naa ne Ablaye Wade ëpp na nekk bàyyi wala buy nekk bàyyi ñun ñëpp mooy suñu bàyyi. kon si dama déggee ni par exemple tey yéen wala dem PDS mooy dem wala génération de concret mooy dem. non génération de concret amatul si li ma xam tey PDS la Karim Wade teg loxo
jaarale ko si baayam bu am juróom-ñeenti fukki at ak ñett tëj ko Qatar di ko defloo di ko dindiloo di ko nootee waa Sénégal di ko nootee waa parti démocratique sénégalais kenn ñemewu la wax contre Karim Wade ku ko wax mu éliminer la si parti bi. mais Macky moom jox la dara. man Cheikh dama xam Macky je connais pas Macky ñiy dem palais xam nañ leen man du ma dem palais man nitu dignité laa nitu fierté dama ànd ak Wade ba ma nekkee élève à Kaolack ànd ak moom université lu ci lu ñëpp xam nit ñi seede ko seen réseau yi nit ñi mën nañ ko seede ànd ak moom Paris ànd ak moom bu ma ñibbisee nekk cadre ñëw man maay secrétaire général adjoint cadre ànd ak moom sa Kaolack ga ma dëkk conseil départemental la te xeex bu parti bi taxaw faca sama quatrième def naa ko ménager ma sama bopp man lu ma amul rek politique moo ma ko xañ te politique defaluma dara man je dois rien à Abdoulaye Wade lu may war ma ak sutura ngir man sama bopp taxutoon may politique te liggéey na Sénégal yal na ko yàlla fay. mais dégg naa benn wax boo aussi nga ne Wade démocrate. waaw démocrate li ma dégg sa beneen déclaration boobu day mel ni du démocrate. mooy. parce que da nga ne par exemple Wade tey moo ñuy seet kan la ñuy tegal pour ñu fal jiital ko. waaw. mais je dama yàgg dans la démocratie. bu ñuy fal askan bee toog yéen ñi bokk parti yi ne toog ñi bëgg a nekk teg seen loxo ñu tànn ci kii doon. waaw xam nga démocratie dañ ne s'il existait un peuple de Dieu il se gouvernerait démocratiquement idéal la matul fenn gis nga Amérique Trump amul majorité am ci américains yi Hillary Clinton moo ko ëppale ay voix Trump mooy président Amérique système bu ñu d'accord la rek man jàpp naa ne fi parti bi toll woote fii une compétition des primaires pour fal candidat tas lay gën a doon day tasaare que dajale dooley PDS à 6 mois des élections ñu am kilifa gu toll ni Ablaye Wade su àndee xelam ñu bàyyi ko mu décider librement kenn gënu koo xam ñu nekk ci parti bi ak ku nekk capacité yi mu am ku mu ñu tànnal ñu ànd ak moom contexte bi moo tax ñu may ko loolu cër buñ ko jox la. non premier boobu nga mën na yomb. waaw may na bu ñuy fal keroog Karim naan mooy seen candidat ci benn congrès bu loolu lañ ko xam nga waaw xam nga congrès boobu. congrès d'investiture sax gëj na am PDS. dañuy woote bureau politique rek transformer ko en congrès mais congrès ak li mu laaj jafe na woote fii mu toll ni fii parti bi toll ak état d'organisation bi mu nekk nga am kilifa ko toll ni Wade possibilité la boo am pour utiliser ko parce que bu ko militant yi dañ ko nangul ku ñuy déggal la su décidé te décidé wul en tant que père de Karim Wade décidé en tant que secrétaire général national du PDS uuf ñëpp ñun ñëpp njabootam lañ man wóor na ma ne bu tànnee ka muy tànn waa PDS seen xol na ci sedd te dañ ko ànd. mais suba soo xëy ñu ne dàq nañu ci PDS nag. ah PDS duñ fa dàqee noonu association la. je sais. mënuñ moo PDS dafa am procédure bu ñuy dàqee nit. mooy procédure congrès am na. non procédure congrès am na. waaw buy def procédure congrès pour jël Karim Wade comme seen candidat gis nga ni mu demee. waaw lu mel ne mën nañu def suba seen siège taxaw ne dàq nañ Cobaan. waaw mais xam nga buñ ne dàq nañ Cobaan. su ma dajee ak Ablaye Wade du ma sëgg. nee naa la Karim Wade mii may wax ne mënul nekk suñ candidat tey injustice moo ko teree nekk candidat waxuma ni def Macky Sall dafa am dëgg de CREI du normalul CREI moo ko tëj moo ko xañ ay droit am ci lañ fi ñu jaar yëpp si CREI lañ ko jaarale donc injustice moo ko xañ ban buñ ma dàqee teg ma injustice man ma tudd Thierno Birahim di murit ñu teg ma injustice si lu mën a doon man nangu ko te bàyyi leen ak yàlla. ah non injustice boobu soo ko tuddee dafay doy waar parce que ñëpp xam nañu procédure CREI am nañu ko bañ mais lu mel noonu yéen tegal ngeen ko Idrissa te mu jàll. fuñ ko tegee. biñ koy tëj dañ ko tëj. Idrissa dañ ko tëj dañ ko àtte tëj ko. non dañ ko tëj ba pare doo ko àtte. non tëj àtte wuñ ko sax. c'est àtte nañ ko y avait un procès. non bi muy génn kenn àtte wu. si àtte nañ ko. procès génnewu ko génn ba pare. même procès moo ko génne. non lieu total moo ko génne. waaw non loolu dama la. c'est que xam ne. et Ablaye devant tout le waaw monde mais dit que. xam nga man deuxième pour arrêter Idrissa sama mag la. nit ku ma amal wóllëre la. non c'est référence rek. non par rapport ak. nit ku ma naw la. CREI yi. nit ku ma naw la. CREI yi waaw. du tribunal d'exception la. loolu mooy comme yu yóbbu woon Maam Bamba Géej yooyu moo xewi yaa Karim Wade nañ ko jaarale ci tribunal normal yi fi ñu ko war a jaarale fi ñu jaarale yow boo defoon dara ñu jaarale la nañ fa jaarale dem tëj la bu defee dëgg la man nekkuma fii pour di protéger kuñ prouver ne def na dara de na nga tudd Karim Wade na nga tudd Moussa Seck sa problème la man démocrate la damaa contre corruption damaa contre lekk alal réew mi képp ku ko def te du mën koo prouver dañ la war a teg ci yoon impunité gëwuma ko
mais nañ fa jaarale kër yi ñi fa waroon a dem Karim Wade moom waroon mujjee dem kër yi pourquoi nañ fa wowoon kese moom kese ñu tëj ko ana ñeneen ñi ana liste ba ana waa APR yi ana Aliou Sall dañoo woo kenn ku leen neex la ñuy woo injustice moo fiy dox moo tax man ma jàpp ne bañ a am candidat sax mooy dëgëral injustice boobu PDS bu amul candidat mooy Macky am na beneen mandat man du ma fi xaar loolu PDS dafa war a am candidat pour bloquer Macky Sall ñu changer Sénégal teg ko ci yoon. mais ginnaaw sa déclaration bi lan ngay xaar. man li may xaar mooy Ablaye Wade yàlla muri bëtam leeral xelam génne ko ci otage bi mu nekk parce que otage yu Karim Wade la actuellement yàlla def mu libéré wu benn sursaut d'orgueil yee ko mu xam ne ñun ñëpp mooy suñu bàyyi mu xool li gën ci parti bi mu def ko xam ne Karim xale la ñàkkagul dara li mu ko yéene ko Sénégal yëpp yéene même bu ñu ko yéenewul pour Karim ñu yéene ko ndax Wade li mu daj pour Sénégal ñu amel ko njukkal Karim dañ koy xoolee Wade bu gore woon kenn bañalu ko dara tëj nañ ko mu nekk kaso nu investir ko di xeex ak moom ba mu egsi fii mu egsi donc bu ñu demee ba xam ne moom mënta dem tey li may wax ni moom moo ko waroon a wax man maa ngi doon bu doon moom nit ki ma yaakaar la man yaakaar naa ni li muy def mooy wax waa PDS neen gërëm naa leen sant naa leen investir ngeen ma sonn ngeen sama xeex waaye man sama personne rek warut a tax may xañ PDS candidat tànn leen keneen ma jàppale ko ñëw bokk ci xeex bi man loolu la doon xaar ci moom waaye auteur am amul auteur mënut a élevé wu ci niveau boobu. léegi Karim Wade sa dégg wax su ma ko déggee tey PDS bu toll fu mu toll tey ak projet Abdoulaye 50 ans yi PDS la doon gouverner. waay Sénégal les 90% moo koy yàq. waay waaw xam nga loolu man rek waxuma ko Ablaye Wade tâche bu tax si lu gàkkal liggéeyam rek si Karim Wade la jógee waaye Ablaye Wade si yéwénam Ablaye Wade si yaatoom si bëgg Sénégal ak Afrique ak fonk der gu ñuul li mu xeex si démocratie pour Sénégal egg si fa mu egg li mu tabax ci réew mi ba mu yoree réew mi tey ñun dañ ko war a xoolee Mandela àddina di ko xoolee Mandela tey Afrique bu jaaxlee te mënut a utiliser Ablaye Wade ñaari nit la Macky Sall ak Karim Wade Macky Sall mi nga xam ne fàttaliku na fi ko Wade jaarale ak fi mu ko awale ba mën a nekk président tey mu teg ay coono njabootam ba Wade taluta dem liggéeyi li Afrique te mënoon a jariñ lu bare si crise yi fi nekk Karim Wade mi nga xamante ni ambition prétention sax laay wax personnel am tax na mu jël pas bi def ko arme di ko xeexee loolu xañ nañ Afrique ak Sénégal loo xam ne mënatuñ ko rattraper loolu tamit lu ma naqari la lu tax ma jàpp ne Karim Wade rek xamul kiy baayam parce que ba baayam di xeex di reyante nekku fi il était absent à un moment jeune mais bu mu nekkee mag dafa préféré woon dem rek la ci yeneen ñun bi ñuy ànd ak Wade di ñun ñoo ko moo ñu mag te bi ñuy ànd ak moom di Wade di xeex nekku fi woon il était absent donc moom li muy yàqal papaam yàqal ko Sénégal yàqal ko Afrique foog naa ne histoire dina ko baal. mën nga xeex. man ba ma juddoo ba tey xeex laay def. kon boo xaaral par exemple suba Karim Sy sa kaw. waaw man Karim Sy dama leen wax ne leen li Idrissa Seck waxoon bu la xale tooñee sama mag bi nee na bu la xale tooñee wala mu saaga la da nga koy jéggi dóor baayam man sequma Karim Sy ay wax man waddiste la wadd dama yar. léegi nag looy digtal waa PDS tey ne leen ñu ubbi seen xol xam ne ay démocrate lañu ay libéral lañu xalaat yi mën na wuute mais nañ ko teg fi ñu ko war a teg ko ci xel ak xalaat rek xool li gën a jub te joon njariñ réew mi ñu jëfe ko aw ma benn prétention am dëgg dama poser rek problème ma rappelé ko ndax dañoo war a taal réew mi pour Karim Wade di nekk candidat wala dañoo war a taal benn candidat suñu biir battre Macky Sall jël réew mi question boobu rek laay sax xaar réponse leneen lu ma nit wax te tontu woo si loolu du ma wax ak yow. Omar de comme waxu kilifa la bëgg mu woon ci sori waaye en résumé daal moom dafa gëm ne Karim dina ñëw novembre ay millions de personnes génn ma ne ko xanaa comme Bemba lay nekk ba Bemba ñëwee ay millions après nga dem conseil ñu rejeté la ma ne ko léegi bu ñu rejeté mu ne ma ñu tànn beneen candidat ma ne ko léegi les parrainages xam nga lu ma tontu nee na parrainage yi dañuy jël blanco ko bind ci candidat bu bees bi ce qui n'est pas sérieux dañuy blanco yi parrainage nee na bu ñu tànnee benn candidat fekk parrainage yi Karim a ci nekk dañuy blanco turu Karim bind ci candidat boobu tu vois que c'est pas sérieux mais amul ko amatul woon argument rek te comme moom aussi wax na ma it lu daw yaram mën naa ko seede fii nee na moom problème am nekkatul ay ko kii moo am dëgg kii amul dëgg
dafa jàpp ne buggul ëllëg Abdoulaye Wade bu tëddee nee na yàlla rek moo xam ku fi yëkk a jóge di xool ñi ko war mu gis ci Omar Sarr moom donc jaral na ko tous les sacrifices reconnaître nangul naa ko waaw. maa leen di gërëm di leen sant ci waxtu wi xam ne am naa mbégte waxtaan ak waa Leeral ak Sénégalais yi jërëjëf. Leeral moom lépp la leer. waaw leer na naa ñu. foog naa ne kontaan ngeen. merci. léegi ma yokkat ci un surplus rek. par rapport aux commentaires yi war a wax da leen di tontu wala da ngay. non moi je pense que comme man wax naa sama xalaat nit ku ne am na xalaatam nit ku ne fa mu toll nag ak na mu toll rek lay waxee. actuellement 500 personnes ñu ngi lay suivre en direct. waaw ma leen di gërëm ñoom ñëpp. mais wax yàlla nañ la dégg. ah yàlla nañ la dégg. waaw maa ngi leen di gërëm di ñaan ñu dégg ma ak xel te ku ne xam ne li nga nekk sa xol du toujours moom lay noonu la àddinay doxee. dama seeti ma wax leen ñoom ñëpp rek neen si dama seeti responsable PDS bu mag bu doomam wàññeeku ma ne ko loo xalaat si situation parti bi en résumé mu ne ma dangaa ñëw tey jaale si ma sama doom li muy metti metti da nga daan ma muñal rek waaye bu subaa dañuy xëy àddina bi day continuer donc Karim Wade li ko arrivé kenn yéenewu ko mais comme arrivé na ko te parti bi du cause bi du tax ñu jóg man muy tabax Sénégal un Sénégal prospère émergent dans une Afrique unie mu tax PDS di xeex pendant 26 ans loolu benn nit bu indispensable boo xam ne boo fi nekkul xeex bi du continuer amul ak noo mën a toll rek bu la ngànt dabee rek ñeen dañoo war a jël drapeau bi rek continuer xeex bi. bu sonné baay bee tooñ doom gi doom gi tooñ baay bi. baay bi moo tooñ. dégguma la leeralal ma. c'est que Karim moo tooñ Ablaye tooñ Karim. non Ablaye tooñul Karim. non moo gën di fal ko parce que soo ko dugal. non xam nga Ablaye Wade man fal Karim contre ma ko man nag libéral la xam nga libéral mooy lan mooy koo mën a doon am nga chance yi ñëpp am amul lenn luy xaj nit chance am. ku mënoon di sénégalais mën a jariñ réew mi président yàlla may ko mu war a tànn ku mu tànn te yaakaar ne mën nga jariñ réew mi tant que yàqaloo réew mi man gisuma ci problème. mais par rapport ak départ bi mu jógee fii dem Qatar dégg nga amoo ci daal benn. non aw ma information si négociation yeeg aw ma négociation yi si nu mu demee. mais jot nañ ci commentaire leen député Mor Kane dafa démentir lettre. waaw xam nga mo tey bi ma demee si benn télé tegal nañ ma Mor Kane muy démentiru lettre bi de dafa wax ne moom dafa wax nii si téléphone rek daal ne waaw waaye moom signé wut këyit man ba ma ko déggee dama am gàcce waaye am kersa tontu Mor ndax xeex bi ku ci njax la fon la maa ngi ay éléments yoo xam ne du ma ko génnee nag ay WhatsApp yu ma paasante ak moom ay nit ñu ma paas pour ma wane ñu bokk ci xeex bi waaye nag maa ngi koy ñaanal yal na yàlla dëgëral taxawaayam xaj na pression bañ ko teg la àttanul xeex nag loolu ci la bokk booy xeex da ngay am ay martyr day am ñu daanu ku ne fi nga mën a yem rek ngay yem waaw. ku nekk daal dooleem lay wane. waaw ku ne fu mu yem fu nga yem c'est tout. sëñ Bara Dolly loo ci wax moom. Serigne Cheikh. sëñ Bara Dolly waaw. mooy Serigne Cheikh Bara Dolly ku takku ku déterminé jot naa ko léegi gannaaw timis waxtaan naa ak moom muy nit ku am détermination ku engagé si xeex bi tey la gën a taxaw fa mu nekkoon. tey la gën a taxaw fa mu nekkoon loolu la ma wax man. fu mu taxawoon mooy fan. ànd si lettre bi dañoo war a si xool beneen candidat bu dul Karim Wade mënta dem. mais lettre bi ngeen ko bind ñaata ngeen toogoon ñaata ngeen toogoon. non lettre bi très exactement vous posez nga question bu am importance lettre bi man rek maa ko bind. xam nga ñëw sëñ Bara nit soxlawul confiance bu amee ngay wax lu jub lu mën a dégg maa ko bind leeralal leen ko ne leen lii yëg lii laa wax Ablaye Wade wax leen ko ci wolof ñu dégg ko ne ma lii de mooy xalaat bi jariñ parti bi daaj ci ànd ku ci ne koo xam koo yaakaar war nga woo ko boole kook man ma woo ko am na ñu ma woo ñoo xam ne ñoom nangu ñëw signé dañ ne signé wuñu ñi ma woo ñu signé dañ ab soxla kenn ñëwul di jël am nañu signé sax mais am na ñëpp ñëwuñu parce que lettre bi jeudi si ngoon laa ko envoyé par exemple sëñ Mor Kane moom ngay wax da koo fekkoon mu dem Kaolack jeudi bi mu ne ma su ma dellusee danaa jaar foo nekk ma fekk la fa signé man maa ko woo de ko jarul ñuy gisee di signé parce que lettre bi du ñu def ay signature parce que par mail laa koy envoyé paa bi te bëgguma ko scanner
képp koo xam ne signataire nga rek boo ñu joxee sa accord rek ñu bind la ne ko ñii ñooy signataire lettre bi man mii sama bopp signé wu damaa signataire laa rek donc su ay signé këyit su ñu joxee sa kaddu la kaddu kese doy na gor sàkkantuma si. kon ci Mbacke bu député boobu. nu mu tuddati sax Soxna Astou Mbacke. waaw jot nga ko moom. soxna Astou jotuma ko mais Serigne Cheikh nee na jot na ko. fa mu nekkoon la nekk fa mu nekkoon la nekk Mor Kane dong laa dégg si moom kuñ ne ma dellu na ginnaaw si li ñu waxoon. kon daal li ma dégg yow sa signataire yi yow li nit ñi doon wax suuf yow nga génn ci kaw teg ko. mais xalaat bu yaatu la si biir parti bi ëpp nañu signé ni ay kilifa yu mag nee nañ ma li nga wax ci lañ ànd xañ na suñu relation ak góor gi may ñuy signé ay lettres kilifa yu mag nee na gis naa ay kilifa nee naa la am looy làq-làqal wala xaj na lu kersa goo am sa diggante góor gi wala sa diggante Karim Wade moo tax mais tey bu ñu tegoon ay urne si biir PDS ñu xëy di voté ba ngoon jot isoloir ndax dañu war a tànn candidat ou pas maa ngi loolu tamit solution la maa ngi koy proposé pas référendum PDS ñu voté ba ngoon yuur dana jub fu ñu ko fogewul. Karim mi ngi jàkkaarloo ñun looy wax li ma ko waxoon sànq na yëkkatiku nga xam ne Abdoulaye Wade day bàyyam moom nee na garmi la ñoom ñooy ay baraag di waa la xaw ma su fekkee dëgg la te nguur soxalu ko obsédé wul amul obsession nguur bëgg a nekk président rek à tout prix na xam ne àddina bi des na Abdoulaye Wade bi muy créé parti 48 ans la am Karim ma ngi koy soog a am presque na gëm ne li koy jox nguur moom moo koy liggéey pas baajewu ci làqatu si derrière Abdoulaye Wade moo koy may. di ko wax nag moom Karim ne ko man li may xaar ci moom mooy mu yàbbi PDS ak candidature bi mu jël courage am ak dignité am xam ne PDS dañ ko faloon pour génne ko ci affaire PDS dañ ko jàppale si xeexam ngir jëlloo njukkal Abdoulaye Wade candidature bi bu na ko delloo waa PDS ñu tànn keneen mu oyof si moom oyof si nit ñi te histoire dina reconnaître que nit ki comprendre na message bi. léegi looy wax na papaam ne ko ñun ñëpp moo ñu njaboote jurul Karim kese man li ma ko dajal Karim defalu ko moom xam na ko. xam na fu ma taxawu parti bi xam na lu ma parti bi jaral ak lan laa sacrifié pour mu egsi au pouvoir te xam na ne moom defalu ma dara te merewu ma ko ci ñàkk maa defal dara parce que may ànd ak moom mu defal ma dara taxul woon dama ànd pour mu liggéey Sénégal gërëm naa ko ci ni mu liggéey Sénégal defal ñëpp taxu ko ñu fal ko dañ ko defoon pour mu liggéey réew mi liggéey na réew mi am na jaaraama waaye Karim bu mu yàq wayam wayu Abdoulaye Wade Karim moomu ko ñun ñëpp a ko bokk bu mu bàyyi Karim mu yàq ko ni muy xoole Karim dama ko xoolee dama bàyyi ci kër ga mu bàyyi Karim këram kenn ak ñeneen ak ñeneen nañu njaboote ñun ñëpp xool njariñu PDS ak njariñu Sénégal mu def ko. ah Viviane jàmbaar la jigéenu jàmbaar la xam nga bu sa Abdoulaye nekkee sa borom kër nga jaar fi nga jaar daj li nga daj xëy nga am sa doom bu góor taaw ñu teg ko coono yi ñu ko teg dama koy mastawu di ko ñaanal. xam nga ne mastawu ndax internet yi moom tey mënuñu doy ci yow. waaw man bu nga tëdd bu nga fajar. doyalu ma si ñoom waaw. waaw maa ngi leen di gërëm ñëpp di leen ñaanal jërëjëf. Filez-nous l'information sur lerol@lerol.net ou 33 827 77 01 ou 78 136 52 52. Lerol.net, s'informer en temps réel.